samp ko te kenn nekk fa nangam junni at kenn fekk leen fa. ñoo ko sañ. dëkk nañ fi ñaari junni at yonent yàlla Ibrahima doo ko jógee Bilaadu Rafidayn doog fa ñëw ñaari junni at yu teg téeméer. ñu doog leen fa fekk xam nga moomuñu ko de. ba pare ñu xaji leen fa te yonent yàlla Ibrahima mooy maami banu Israël ndax banu Israël mooy doomu Yaqub Israël mooy Yaqub. waaw. ci noonu la yëf yi doxee nga xam ne bu la neexee xam nga yahud ko diine la boo xam te ni ñun dañ koy reconnaître ndax yonent yàlla Muusa moom dafa bokk ci sëti yonent yàlla Ibrahim sëti yonent maanaam bi mu nekkee Misra gis nga bi mu amee jafe-jafe bi di raw ak waa banu Israël dafa ñëwaat foofu ca barab ba waaw ngir mucc rawale pas-pasam rawale ña ko gëm rawale famille ñoo foofu yonent yàlla Muusa te yonent yàlla Muusa moom la yàlla joxoon Tawraat waaw Tawraat téere la boo xam ne ci suñu borom subhaanahu wa taala li jóge waaw ak ya ca xew yëpp xëy na du ci xaj nga gis ni yëf yi di dox léegi ñoom ay gëm-gëm dafa am ay gëm-gëm yu xóot yu sori gis nga fii ñu nekk naan al masjidul aqsa foofu esplanade bi yëpp mooy foofay barab ba nga xamante ne fa la yonent bi alayhi salaam daal di reñaane woon waaw yonent bi yoo xam ne bi leen laxas jëm maanaam ñetti jàkk yi daal jar na laxas jëm jar na tukki laa tushaddu rihaal illa ila salaasati masaajida al masjid al haram wal masjid al rasul ak al masjid al aqsa masjid al aqsa ni ñetti jàkk yi mooy barab yi gën a tedd ci àdduna yooyu jar na laxas jëm tukki ngir siyaare fa julli fa waaw ndax la fa nekk ci ay kawtif te gis nga foofa la fa nekk gis nga juif yi maanaam ñaan ban israélien yi dañoo gëm ni xam nga dafa am ay buur yu bari yu ñëw yu daaneel seen ñetti buur ñëw ba ci romain yi ba ci perse yi haykal Suleymaan bu ñu nee haykal Suleymaan barabu jaamu ko yàlla ñu daaneel ko fi nekk yi nag li juif yi jàpp mooy foofu ñu tabax yéef yi ca suuf foofa mooy haykal ba te dañ ko war a defaraat te xam nga ci foofa ci barab ba fa la yonent Yàlla Iisaa feeñ jamono ci baytal la waaw fa la feeñ jamono te yonent bi di def al isra wal mi'raaj foofu la jiite woon minbar ma mag ci suuf fa yonent bi taxaw ma nga ci suuf terrain la ci suuf waaw Abdul Malik bin Marwan daal di tabax kii boobu nga xamante ni tabax ci kaw léegi ñoom dañoo jàpp ni gëm-gëm la ci kaw fi ñu tabax foofu mooy haykal Suleymaan ba te dañ ko war a defaraat di ci jaamu yàlla comme ni leen ko seen diine santaane kon moo tax jafe-jafe bi du yomb parce que la ci pas-pas dafa gën a dafa xóot waaw dafa xóot jafe-jafe bu xóot da Ibnu Xaldun sax wax na ko Ibnu Xaldun dafa ni barab ba fi ñu def jàkka jooju nga gis noonu ci kaw te mu mel ne or ci kaw te ñu xobee ko or ci kaw ci xubba bi foofu ci suuf Ibnu Xaldun nee na ci suuf foofu la haykal ba nekkoon haykal Suleymaan waaw nga xam juif yi seen yitte mooy rénové ko te jàpp ne foofu la nekk ba pare jàkk-jàkk ci ko julli di ci julli ba pare fa nga xamante ne la yonent bi alayhi salaam min barab ba nga xamante ni fa la taxawe woon ba mu jiite yonent yëpp ci àdduna ma nga foofu ba tey ma ngi suuf soo teeree la kon jafe-jafe bu xool la bu doy waar ndax dafa am aspect politique am aspect boo xamante ni wàllu waaso la ndax ñu fekk nit ci këram ngeen ko mu xaajaloon la nga ne ko tey nga génn waaw ba pare nag ñetti diine yi maanaam les religions les trois religions révélées naan les religions monothéistes yëpp seen i symbole yi gën a mag ñu te lamentation gis nga waaw juif yi gis nga dafa yonent Yàlla Iisaa
feeñu jamono gis nga al masjidul aqsa waaw jàkka ja nga xamante ni gis nga Omar a ko ubbi kon réew mi du réewum julli réew la moo xamante ni réew mu ñëpp bokk la waaw réew mu mix la maanaam ci wàllu diine yi mix la waaye réewum naar la arab yooyu ñoo ko gis nga xam nga même juif yi am na benn buur ci buur perse yi Nabucodonosor ba mu ñëwee da leen a génn ñu dem Babil man Babylone yaa ngi dégg Babylone Bob Marley li ko wax ak Pitatos waaw Babylone foofu Babylone mi nekk Iraq surface bi 9 kilomètres la fii nekk bi sax ci année 2019 bi UNESCO da ko def patrimoine mondial site touristique la Babylone ci Iraq la nekk bi leen génnee ñoom fa la ñu nekk fa la ñu demoon ginnaaw beneen buur Clovis daal leen indiwaat ginnaaw ba romain yi dañ leen gindiwaat ñoom yàgg leen génne foofu da ngay Hitler ni mu fa def waaw ak ni ñu ñëwaatee ndax nee nañ la terre promise ndax dañ leen ko dig seen i gëm-gëm moo tax mbir yi la ciy gëm-gëm dafa xóot ba pare nag politique rax ci ba pare ay intérêt crypto personnel rax ci ba pare nag xam nga affaire franc-maçonnerie tout xam nga gis nga ci juif ci la franc-maçonnerie juddoo xam nga juif que diine yahud que diine dañ koy nangu waaye am na ñoo xam ne ay occupants lañ ay maanaam séjourné ay colonisateurs lañ day ñëw fekk suufu jàmbur ñu ànd ak occidentaux yi ngir ay intérêt crypto personnel waaw ndax xam nga ñoom lépp lu jëm ci wàllu média ak wàllu banque ñoo ci teg loxo course yàlla te ni moom moo créé banque centrale yi ay banque yi daanaka comme àdduna ci loxol juif yi ci jamono ci la nekk surtout wàllu média yi gën a te it état amuñu ay ñoom amuñu ay nomi amuñu ay kii ay partenaires ay moom ay intérêt la ñu am gis nañ seen intérêt mi ngi ci ñu jàppale leen ba pare ñu xaw a bokk gëm-gëm ndax la majeure partie ay kii la ay franc-maçon lañu te franc-maçonnerie rôle am mooy désacrer tout ce qui est sacré tout ce qui est sacré rek dañ ko désacraliser loolu mooy si dañuy xeex ay gëm-gëm te yooyu foofu la juddoo la maçonnier maanaam ak franc-maçon si ñoom la juddoo waaw gis nga waaw yéen ko diine moom dañ koy yàqtaraaf ndax ci yoon ci Yàlla Moussa waaye nag occupants yi nga xam ne soxioon yi nga xam ne dañuy ñëw fekk suufa jàmbur ëpp leen doole ñëpp di seetaan ñuy jël di occupé ba pare di leen rey waaw loolu it nag wax dëgg yàlla jafe-jafe la boo xamante ni am ni adduna yëpp wàllu ci wàllu humanité wàllu niti rek nangu xel mu jubit nangu ko ndax bu ñuy wax droit de l'homme ñu koy prôné ci Nations Unies wala Union européenne ba ci Union africaine ñu koy prôné ba ci GPI yëpp droit de l'homme droit de la femme la ñuy def ñëpp ni pat yooyu mat a bàyyi xel la Omar kon bu ko defee ñoo xam ne histoire bi dafa yàgg te histoire bi dafa riche te ña fa nekk di arab yi ñoo ko moom waaw seen suufu maam la woon ñu nekk fa ba léegi ni juif dañ leen faa xayal ñun leen dañ leen koo dig ay gëm-gëm la ndax boo demee ci Talmud ak yi ci xew yëpp nga xamante ni Tawraat ak Talmud bokkul ndax Tawraat dañ ñi moom mooy kii bi mooy di yàlla wàccoon ci lu Moussa bu dee Talmud nag mooy yi nga xamante ni mooy chara bi yoon ci Yàlla Moussa doon wax ak yeneen kàngam yi ko waroon ak yooyu yu baree bari nekk ca def ci bind ci yu baree bari nga xamante ni maanaam Talmud ba ñu def Babel ak ba ñu defee Quds bokkul nga gis ni dafa bokkul ba pare Anasir yi juróom benn la xam ne am na ci Amman am na ci benn ay borom xam-xam ak état jàppale leen def nañ ci lu mat $20 millions pour traduire Tawraat dañ def ko 20 ans